kaay yi. dal leen ak jàmm Walf Quotidien xëye musiba mbaba kumba ci lu matul fukki fan lu toll ci fukki tuutànk jot nañ fee faatu ci anam yu métti métti yéen cabinet ba ca mujj mooy ñetti xale yoo xamante ne jot nañ leen a fekk ci woto wu yàqu yu gaare woon ca Thiaroye sur Mer ca biir woto wa la ñu faatoo yàggul dara ca Kolda ñetti xale ñu lab ca dex ya ñàkk fa seen bakkan ca Sédhiou tamit am na fa benn xale bu jigéen gu jot a ñàkk sa bakkanam ca canal ga mu dugg Podor moom am fa benn xale bu jigéen goo xamante ne jot na fa lab ca dex ya ba jaare fa faatu yëmbal ab xale bu jigéen moo fa daanu ci teen ba jaare fa ñàkk bakkanam ba tax na professeur Serigne Mor Mbaye am ci jaaxle lool ne yëf yi yéeme na ndax say su ne Sénégal a ngi ci dëj yéen kaabi di Walf Quotidien des ak ñun ci wàllu immigration clandestine Barça wala Barsaq lim bu takku ci ay doomi aadama ña ngay jël gaalu loo cay ngir wutali comme ca bitim réew am na ci ñàkk seen bakkan yéen kaabi gis ne projet gi Ousmane Sonko premier ministre ak Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi seen projet ba léegi mun a go ñoo tey ndaw ñi ci réewum Sénégal ña ngay jël gaalu loo coy ngir wute comme ca bitim réew yéen kaabi di Tribune ne gaal yooyu lee sax tàmbale nañoo def musiba ndax ba ca yàggut ca waxu Nouakchott lu toll ci ñeent fukki doomi aadama ak ñeent juróom jot nañ fa ñàkk seen bakkan téeméer ak juróom ñeent fukk ak juróom yoo xamante ne ñoo fa réer ca biir géej ga am ci téeméer ak ñett yoo xam jot nañ leen ca sowe am ñoo xamante ne ànduñoo ak seen i bakkan ñaar fukk ak juróom yéen kaabi ne gaal googe nag mu ngi jóge ca Gambie yeboon lu toll ci ñetti téeméeri doomi aadama gal ga suux gannaaw bu mu tojee xar ñaar ca biir géej ga toog nañ lu tolloog juróom-ñaari fan yoo xamante ne ña nga jon woy wër-wëraan ci waaxub Mauritanie yéene kaabi di Le Quotidien génnagul Nouakchott musiba ga faam yéene kaabi ne naufrage googe daanaka jur na fitna lu toll ci ñaar fukki bakkan ak ñeent yoo xamante ne daanaka ñoom lañ fa jot gis ne dañoo faatu réer mër bokk na ci ay sénégalais ak gambien ak malien ña nga woon ci googu lépp gaal gu suux yéene kaabi di Le Quotidien moo ñu ko yëggee yéene kaabi di Source A di ñu dégtal njàmbat yi nga xamante moo tukkee ci ay jakarta man ñi dawal moto jakarta fete ca Rufisque ñu ngi doon métitlu jafe-jafe ñuy dund doon fippu sax xamle ne daañu jàmmarloog nguur gi yéene kaabi ne jàmmarloo googe nag préfet bu Rufisque daanaka mel na ni mu ngi koy moytu ci jamono ji jot naa diisoog ñoom waxtaan ñu ngi koy amal ci jamono ji ngir fexe ba xool nees mun a def ba mun leen a taxaw yéene kaabi di Sud Quotidien taxaw ci wàllu dëkkuwaay ak suuf nees mun a def ba askan wi mun a jot ci wàllu dëkkuwaay ak suuf ci anam yu mucc ayib bu doon lu yitteel Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi yéene kaabi ne mun naa doon lu jafe lool ci moom ndax jafe-jafe ak coow li ne cobboy ci mbirum suuf ak dëkkuwaay yéene kaabi di yor gi génnagul ci mbir moomule LONASE mi nga xamante moom la Ndoura Baldé jiite woon ci jamono tudd nañ ko ci marché gré à gré marché yaama neex koo xamante ne toll na ci ñaar fukki milliards ak juróom-ñeent yéene kaabi ne ñam ko jox ak ñaay jot tabax yi ni mel yéene kaabi xëy ko fësal yéene kaabi di laas xëy fësal kii di Déthié Fall doonoon candidat ci élection présidentielle yu jógee njiital PRP ba léegi kenn dégguñu ko yéene kaabi ne ba tey kenn gisagu ko mu wax ci tolluwaay réew mi ak doxalinu réew mi yéene kaabi ne ndax ba tey mu ngi jege patriote yi wala boog mu ngi leen di sori yéene kaabi di laas xëy di ñu jàngatal tekkaaralu Déthié Fall yéene kaabi di réew mi quotidien des ak ñun ci réew mi ak kaddu yu àndut ak worma yañu ne moom la yëkkati Ahmed Suzanne Camara jëmale ko ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko tax procureur sàkkoon ci dar ñu teg ko loxo ma nga woon ci enquêteur section de recherche ma nga garde à vue ñu ngi koy wéy di ko enquête lu tax mu yëkkati yooyu de kaddu yu ñagas jëmale ko ci njiitu réew mi ak premier ministre am yéen kaabi di Le Mandat ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma ngay amalaat beneen ngan ca Paris ana lu ñuy nas ñoom ñaar diggante Diomaye ak Macron moom la yéen kaabi di Le Mandat bëgg a xam yéen cabinet ñaari ngan la yoo xamante ne daanaka sorante wuñu demoon na Paris yàggut delluwaat na fa waaye nag Chine ñu ngi koy bàyyi xel ci jamono ji yéen cabinet ci lu yàggatul njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dina amal ngan foofee ca état bu Pékin foofee ca Chine ngir waxtaan ak i tamit ñi nga xam ne ñooy kilifa réew ma xool nees mun a def ci jokkalante wàllu koom yéen cabinet moo ñu ko yëggee yéen cabinet di stade xëy duñu dégtal Boulaye Dia mercato gaynde yi Boulaye mu ngi ci diggante Bologne ak Lazio ana fu mu ci tànn doon laaj gu samp ci jamono ji dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo tënk la woon ci xibaaru yéen kay